Les ans de TV, télé Askan Wifi Tchingindian. Les ans de TV, télé Askan Wifi Tchingindian. Aline, waaw ni nga présenté wo mu melni amna solo baax baax kon xamna dañuy dugg rek ci question yi directement Aline buñ bëggona xam Aline fan la débuté li nga xamne mom lay def ni wala fan la jàngé métier aussi ban idée la am tamit pour mëna investir fi nga xamne fofu la nek manam lima bëgg wax rek moy débutant Aline dal Aline fan la commencé ba ñew fi nga xamantene moy Medina Guy Salam pour investir li nga xamne moy mom la fi def Aline fan la commencé ligéyam bi waaw lolou mom boko waxe dina ci sawar tontu bu baakha bax ndax métier bi nga xamanteni ni mom lañuy def depuis biñu nekké xélé lañ ko suwawon suñu bop wax deug ma sha Allah suñu borom def ñu waxtante ak suñu wajur ñu bokko gis gis Aliou Ning mu ngi ñew danaka Dakar fi 2005 2005 la ñew Dakar bima ñewé Dakar 2005 tamit ma ngi dalon ma ngi nekkon kon bi nga xamanteni mo tuddu RI 35 RI 35 angle 22 wala nekkon entre 22 bi ak 24 bi fofu la jangé métier atelier bobu nonu mën na wax né atelier bobu nonu fala débuter ba am fa 12 ans ñu door ma ñaanal jox ma première catégorie jox ma 4e catégorie certificat pour ma mëna demal sama bop waaw wa jerejeuf Aline wa mu melni kon lerna neena 2005 la dugg ci li nga xam moy métier bi amna ci li nga xam danaka moy 12 ans mu door ko woor ni mom man na li muy def ba tax mu beru fi nga xamantene ubbi ay yefu bopam tamit Aline deuxième question bi xamna dama lay laaj rek par rapport ak ni ngay liggéeyé sa entreprise fi nga xamantene mom nga ko sanc mu tamit ci say wax tamit gis naa ne gëm sa bopp tamit da ciy fay ndax bu ma waxee gëm sa bopp mooy engagement di nga jël ak aussi yan kii ngay jëflante ci liggéey bi ci liggéey maanaam yan kii ngay soxla pour mën a taxawal li nga xamante ni mooy entreprise bi waaw loolu noonu moom wax dëgg man dinaa ci sawar a tontu trop ndax nit ki ñun ñii dañuy wax ne fii nii ci kaw àdduna li tax ñu wàcceñu fi mooy liggéey ak jaamu yàlla to ñaar yooyu bu soobee suñu borom ci lañu fasane tënk ba këra ñu wéegi suñu borom Aliou wax dëgg macha allah am na jaar jaar lool donte nag yàgg naa Dakar yàgguma Dakar ndax biñ ma ñaanale ndax dund naa fa ay situation yoo xamante ne ku ma toogul tey di ko nettali mënoo koo gëm 35 boobu noonu ngay wax fa ma jàngee métier dibité naa foofu noonu loo xamante ne mais xamoon naa ne métier bi li ciy njëriñ bi xamoon naa ne lu mu yàgg bés dina ñëw mu mos a neex ndax atelier boobu noonu nga xamante ne mooy RI 35 fekkoon naa fa lu war a mat ay 12 personnes man maa ñëw nekkoon seen 13e personne yàlla dogal ba mu fa ñëwee fekk fa samay morom ak samay mag man nekk ci ñoom di jóg di daanu ba yàlla dogal ndax amoon naa gëm-gëm goo xamante ni ñii donte mën nañ li ñuy def mais man suma doxalee 2 ans lépp lu ñuy def ci weñ incha allah rek bu soobee suñu borom dinaa ko man ci laa nekk di góorgóorlu dama daan liggéey ba wàcc ñu ne ma demal añ te booba aw ma fenn foo xamante ne mun naa fa dem pour añ yàlla dafa dogal dafa amoon boulangerie bi nekkoon fii nii heure añ bu jotoon ndax ñun naar boobu ñun ñoo ko doon liggéey sama xarit la woon ndax gisoon na ne sawar naa chaque jour lu muy yone dama daan woo bu heure añ jotee foofu laa doon dem dugg ci boulangerie bi xama rek yëfu seera dugg ci mbur yi lekk ba suur naan sama ndox doxaat ndanka ñëwaat ak ndox te duñ mos a xam ne man mii lekk naa cee wala lekk ma cee noonu laa ko wee loolu jàpp naa ko 3 ans yoo xamante ne mosuma wàcc ñu jox ma dërëm mais ba léegi amul kenn koo xamante ne c' est la première fois maa ngi koy door a toog di ko wax tey c' est la première fois may toog di ko nettali samay waajoo sax mosuñu ci woon xam dara mais dama xamoon ne góor balaa moo nekk góor dëggantaan dafa war a jànkonte lu métti dafa war a jànkonte lu métti yàlla dogal may dem di dem ba sama patron gis ne man mii nekk naa titulaire ci liggéey bi te diiraa bi may dem di añi day perdre temps ndax booba li muy perte li ma ci waroon a def seet na ne li ma ci waroon a def mu ngi bëri léegi ci la ma ne su ma soñoon léegi añ bi nga doon def nga arrêté ko léegi ngay añi atelier ndax gis naa ne boo demee liggéey bi day taxaw ci laa nekk di añi atelier
12 personnes, 1500 lañ doon jënd ak 1500 lañ doon jënd ak mais comme li malay wax rek yefu goor warta met warta neex chaque jour dafa war di metti biñu joggé fofu nek ci lool ba suñu borom dogal né danaka amna lo xamantene commencé na ko xam ci metti gi ak fulla gi ma ci amone ak fayda ma ci amone ndax dama doon nek ak samay boy suñu patron yi jox ñu liggéey dem ñom ñep ñu dem man kessa man ma fay nek lu liggéey bi metti man ma koy do buñ yag ñuy naan ki boy sére la dafa gëm service dafa am yo to lool lepp li ni la doon xalaat ëlëk man nek ci ba suñu borom def lo xamantene mom moy lool sama patron commencé say may wati mu may jox 300 say may wati mu may jox 300 ba jël responsabilité ak lepp yépp denk mako fofu nonu deuxième patron nek na ko fa 8 ans ñama fa fekkon ñu nekkon ñu xamantene danaka mat nañ ma nijaay sax wala pap daño dem ba man suma xéete man ma len di dirisé na len def len li amna ci ño xamantene tay fa lañu jaaré baye sen métier té sen métier mokul ndax tay ñom amuñu won xol bo xamantene mën nañ tok ma len di wax def len li mais nit ku nek man lima daan gis man liggéey mom moma ñor té sama papa daf ma daan yaga wax né man santuma la nga wut xaaliss santuma la nga métier la la wut lo kon tay lolu bo len ma ci laaje tay wax de dina ci contane bu baax donte na gan jaar dañ ko teunk rek ndax tay buñ ko doon wax fini tay danaka duñ fi gawa jëge jërëjëf wax de contane nañ ci bu baax baax ma sha Allah jërëjëf ali moy melni kon waxna jaar jaaram ken ku ne xam na ne comme niko olof ndjay di waxe lo doonul talibem doon serigne kon fi nga jaar ken ku ne xam na ne ñu ci bari ñuy nek ci métier tamit kon gis nañ yoon bobu galéré wu nga ci té jaar nga fu metti fepp goor wara jaar pour mëna maîtriser li nga xam moy métier rek jaar nga fa kon lool tamit kon dañuy joxe conseil pour ñi nga xam ño lay sétane ñi nga xam ño nek ci seen métier tamit wa tamit loolu conseil la ci ñom pour ñu mëna gëm bu baaxa baaxa baax li nga xam lool lañ nek kon liñuy defaat moy ñu xanañ dugaat ci benen question rek moy par rapport comme nekino atelier bi ak aussi ndax da ngay faral di liggéey ak ay entreprise wala aussi nakal liggéey bi dina me ak commande yi tamit ba xam ndax yaang ci gis fa bop bu baaxa baaxa baax wala wax deug ma sha Allah lool tamit amatina solo trop côté bobu non ngay wax mom ñun xeyna question bi nu mu ñëwé dinañ am leneen liñ ci yok ndax dafa am lo xamantene daf ñuy marquer tout le temps to fu ñu nek dañ koy bëgg di fessel pour ñi nga xamantene ñom ñoo nek suñu ginnaw xam fan lañu wara jaar ba mëna yexi fu bax ndax gis nga ndaw neena ndaw bo nekké ci buntu aduna lepp da lay soxla mais sétal la nga xamantene ci ñi bax ni yoon bobu lañu jaar ba mëna réussir nga jaar fa man biñ ma ñaanalé fi ma ñëk dem jëne na samay bagage jour biñ may ñaanal ñu wo samay tonto yépp ñu ñëw ñu ñaanal ma sama patron dafa yëkati ay bagage jox ma déllu waat ko bagage ne ko man jëndoon na ay bagage ba paré fekk amna benn sama benn mbokk bu ma waxtaanu la ma dem ci atelier ne ko man dañ ma ñaanal ta fi mu nekk ni amaguma moyen pour mëna tiji sama place bopp mais dama bëggoon fo xamanté damay xëdd liggéey di fay place kok suñu mbokk séréel la mu ngi dëkk Bambey bi ma waxé lool mu ne ma lool amul benn problème mais problème fay croix bi amul problème sa yo fi ñewé mën nga liggéey amul problème man ko non xamal lan motax ma la koy wax man bëgguma kuma yapp to bëgguma may dox ñu may dur baram wax ma ñaata ngay fay ak mu ne ma amul problème mu ne ma mais suma amé liggéey dang ma koy liggéeyal amul problème man ko amul problème nek na atelier bobu 2 ans di liggéey ak mom bamu xey xamna ne sama liggéey commencé na ba commencé augmenter ak liggéeyam mo ne ma wax rek suma sañon nga séti fenen place ndax comme que da ngay bëri liggéey man damay bëri liggéey nga séti benen bama joggé fofu tamit ma ñëwaat fi ni ki nga xamantene ma ak mom ñoo bokkon fi doon jangando ay métier ma dem ci mom mu ne ma légui fi suñu buntu kër la dama bëgg ñu associer tiji benn place nga xamantene dinañ mëna liggéey SMA affaire yoy non ñu jël ma jël samay matériel mom tamit mu jël ay matériel ñu boole ma wut ay apprenti mom tamit mu wut ay apprenti ñu nek fofu nonu moy 30 ans bi fi angle 22 bi ñu nek fofu tamit lu mu ndaw fofu diré na fa lu wara mat 4 ans wala 3 ans ay 3 ans et demi yoy nonu ñu nek fofu non di liggéey xam nga rek nit ki ak xam ak yalla ak dogalam am lu mu démé tamit ba mu leer na man mi tamit lu mu ndaw warna def comme samay morom bi man ningo jël responsabilité dama sama bop sa may associer ak kenn wala affaire ndax bobu sama liggéey commencé na tardé boba sama liggéey commencé na tardé ci la ko waxtaan ak ki nga xamantene moy sama benn pa bi mo nekk non fofu nonu mu ne ma amna benn pa bo xamantene dafa amone fofu atelier mais daf ko tejj
bo bëggé ma bolé la ak mom bama ñëwé tamit mu wax deug ma sha Allah mu défal ma ci xéewal bu baaxa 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 baax té lépp luma ci def tamit yaakaana ki nga xamantene moy sama rak amul dara lo xamantene ump nako ci ndax mom dipi bi mi jang ba légui nek dëkk ba chaque vacances man la daan vacances kon amna lo xamantene tay lepp luma ci wax warna mako mëna sédal biñu joggé fofu nonu ma ñëw fi ni ñu wax place bo djubo ma commencé installé problème liggéey bi nak wax deug ma sha Allah sant nañ suñu borom bu baaxa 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 baax ndax ñun ñi nga waxante dañu am site bo xamantene lepp lu ñuy liggéey dañ koy photo wala vidéo ko ba fi mu jéx dañ koy publier wax deug ma sha Allah ci entreprise tamit am nañ ay entreprise yo xamantene jot nañ liggéey ak mom entreprise bi ñi wax LG tamit ñoñu liggé na ñoñu walu clim lañuy def moy support sokolu clim yi nga xamantene mom moy japp compresseur ak plafonnage yoy yep yalla dogal na jot nañ ci jaar affaire yoy nonu ñoñu tamit encore ñu ngi ci doon liggé ak ñom ak benen côté bo xamantene chambre froide la chambre froide mom moy comme saaru neeg lay doon bo xamantene day conseiller ay alimentation yo xamantene bugul fu tang yoy tamit ñun dañ koy défalé ñoñu tamit lu mu ndaw liggéey nañu ak ñom plus de 4 ans liggéey nañu ak ñom biñu joggé fofu ñun tamit liggéey nañ ben entreprise bo xamantene mu ngi tuddu mu ngi nekk fi ni yara entreprise bobu nonu tamit air liquide la tuddu ñoñu tamit ay soudure tuwatir tamit def nañ ko fa ndax amna jamono yo xamantene dañ do réceptionner pour défalat entreprise bi man mé jëlon nañ ma biñ ma jëlé tamit wax deug ñu liggéey ba paré tamit ñu woowat ma né ma dama bëgg ñu jël la ñu recruter ci ndax gis nañ sa qualité bëgg nañ ko mais man bobu li nekkon sama vision ma tiji sama yefu bop ba kenn duma diriger ndax man dama japp ne kep ku lay jël pour nga liggéeyal ko yow bo gor gor lo war nga def comme mom di jëlata comme mom yalla dogal ma ñew taxawal fi wax deug ma sha Allah ande ci sama rak bu baax bi nga xamantene mom moy Ousmane Ning mën na wax ne kenn musta dox ba ma ne la ki moy sama xarit doomu ndey wallahi la la watal kudul mom awma ben xarit bo xamantene xarit bu seusimal la taw wax deug ma ngi ko ci sante bu baakha baax lu jitu lolu ñi sama rak la ñi nga xamantene mom mo nek ci biti ki sama doom badjan la ki tamit sama apprenti la amna ñeneen ibou ndjay ñom ñep wa ngundjan la ndax dañu ne bu fekente ne da ngay yëkëti entreprise bobu nonu li ngay recruter ngay seet say doomu dekk ñu ngi jankonté lu metti lo xamantene tay amna lo xamantene manké nañ ko boko mu ne da ngeen di jappalé ci côté wax deug entreprise bi biñ ko taxawalé tamit ma set ne comme que ma ngi commencé moderniser di am ay liggéey xaramu créer sama entreprise bop ci la créer ñinga métallique bobu nonu logo bi AGS la AGS bi tamit amna lu muy signifier en même temps ndax tamit AGS bi wax deug dama ci sawar trop ndax kenn ku nek boy taxawal entreprise da ngay sen sa logo bop bo xamantene gissoko fenn nga créer ko sa bop logo bi tamit normalement warna mëna am signification yo xamantene tay buñ la ci do poser won question nga mëna wax ben bu nek lu muy signifier way fi ni mom moy fi moy daru salam bu sen salim bo sété ci tisséti sax wa keur sen salim lañ ci bind ndax ñun ñi lepp luñu am rek ginaaw yalla ak yonante bi sen salim la ndax tak dafa nek lo xamantene dafa nek suñu xol côté bobu mom danaka sax jaruñu ci dugg ndax fofu suñu vie privée la ci lañu créer suñu entreprise bop client yi tamit par internet bi commencé gis ma ngi moderniser def ay t-shirt wax deug ma sha Allah fi ba frontière gambie dañ fay am ay liguey wax deug ma sha Allah amna yenen entreprise yo xamantene tamit ñu ngi liguey ak ñom mais comme que dañuy door commencer ak ñom wax deug ma sha Allah dal wax deug alhamdullilah jerejeuf aline mu melni kon wax ji danaka leerna muy jaar bu am solo tamit ken ku ne nga man ci déggé né aline kat mom yemul fi rek tamit mom mu ngi liguey ak ñenen ño xamné ñu ngi ci biti mom mu ngi liguey bu am solo tamit kon tamit ci biir wax ji da ngay gis né mom ay doomu ngundian rek ñoo fi ne di liggéey ay doomu ngundian rek la fi nekkal di créer li nga xam moy entreprise am tamit comme ni nga ko waxé ki nga xam moy suñu wetum ndey jor muy Ousmane tamit xamna dañ koy poser question par rapport ak mom ak Aline comme ni ko Aline waxé moy xaritam ci atelier bi moy leppam moy bras droit am ci atelier bi kon Ousmane dañ lay laaj sa digënté ak Aline naka liggéey bi nan lay démé sen digënté yeen ñaar ci walu commande yeek yu démé ni ko non kon Ousmane ñu ngi lay laaj sa digënté ak Aline ba xam ndax liggéey bi nu muy démé ci yeen ñaar dal waaw merci beaucoup vraiment loolu dina ci sawara tontu ndax comme mom lim ko waxé xeyna avant loolu sax amna ñu bari tay manam suñu sétané émission bi gis Ousmane musul
tenue soudeur métallique dina len jaaxal ndax amna ño xamanteni liñu xamé won Ousmane moy gaddu sax dem lycée Ngoundiane jangi ñi xamé ko mu gaddu sax dem université Cheikh Anta Diop wala fenen dem jang mais di len xamal rek li jitu lolu yakarna en 2010 ci la jëk def soudeur métallique ndax bobu dañu tok dekk ba nawet ba sa way mi Aliou di dem Dakar mu dem kay ñu dem dama lay jangal métier parce que duma la fi baye defo fi dara sam papa tam and ci dama andal ak mom moma dalal kërëm fa la nek di wacc di def nepp chaque vacances jusqu'à fi ba fi may wax ak yow ni manam loxom gennul ci man man na la wax be bima amé bac kërëm la nek musuma loger fenen moma yolé lepp lo xamanteni dal nit dakoy defal rakam dal ndax tay ji ni amna ño xamné sé bo len waxé bokku ñu nday ak bay daf lay jaax def len di jaaxal ndax xamuñu ko xamna ki xamna ci dara ndax mom sax yaakaarna loolu la jappol te ño bokku benni papa te tay ji ni lepp lo bëgg wax Aliou wala nga makoy wax so mako waxé dina ko yegg loko wax man dina ko yegg jarul sax nga makoy wax loolu hayna yalla moko def liggey bi nak vraiment suñu solé suñu tani ñew fi mom ci cadre liggey lañuy nek ndax mom amna yo xamanteni mënul and amna sentiment yo xamanteni mënul and ak liggey même su ngeen bokké nday ak bay tamit ken ku nek na teggu ci yoon fi ni ñi ngi métal suñu xeyé ken ku nek dañ lay placer nekkal ci li ni bokkelok ngay paré ci lool waa ndax tay ji tamit organisation moy lepp loy def te andut ak organisation gëm na ni du réussir te vraiment am nañ vraiment ño xamanteni tamit ñoñuy encourager suñuy clients ndax partout dans le monde yaakaar na li ñuy liggéey dañ koy gis ndax suñu waxe Facebook mom ñi ko dul utiliser amul te lepp li ñuy liggéey mu ngi ci Facebook bi ñu ngi koy gis te vraiment man mom sant na ko bu baax ndax loolu mom mënuma ko ñaka wax ndax gudul won mom tamit gëm na ni mën na doy war ndax moma jangal métier waaw té ma ngi lancer appel tamit sama mbokk ño xamanteni hayna ay élève lañ wala ay étudiants ma ngi len di nan ngir yalla ku am occasion bo xamanteni mën nga bolé li ngay def ak dara def ko ndax man mi di wax ak yeen réccu wumako fuñu génné sen diplôme ma génné samay boss suñu démé sur le terrain liggéey amna ño xamné dañuy tok haa hayna lolu nak yalla moma ko jaglél gisuma ci sama bop nawuma ci sama bop ben yoon vraiment content na dal amna émotion bi mo xawa ki jerejeuf ousmane jerejeuf cadeau yi amna solo jerejeuf cadeau yi amna solo waaw muy cd yu rafet jamit dem jëm ci li nga xam moy grand frère am waxna aussi sen jaar bi muy jang aussi tamit en même temps bi mu bolé tamit liguey bi ak étude yi nga xam mom la doon def légui rëccio ko mom ñu ngi koy nuyo passage diko wax courage rek non la ndax aduna non la xamna kon dañuy ñëwaat ci ki nga xam moy Aline tamit comme ni ngeen ko xamé Aline ñu fassiyene ñew tamit sank dama la gis ci biti nga dugg ci rondo auto bi Aline en tant que soudeur métallique en même temps ya nga liggéey ci auto bi ci auto yi lool naka la démé Aline ba xam ndax da nga bolé métallique bék auto yi dal man comprendre-ma léral ma côté bobu Aline waaw côté bobu non dinañ ci sawara tontu bu baaxa baax ndax bo déggé ñuy wax ñinga métallique yaakaarna buntu ak fenêtre mom lañu mujjé liggéey yaakaarna liñu am ci xam xam ci biti ludul walu soudé bi ni bari na auto yi dañuy modifier ay moteur ndax gis nga jamono yi légui électronique yi bari nañ légui da ngay gis moteur électronique bo xamanté day yaqku borom bëgg ko def manuel ñun dañ koy modifier installer ko benen moteur géré pat yi défar cardan yi défar arbon yi soudé sapma bi yépp dañ koy défar même vola yi nga auto yi nga xamantene auto anglais yi nga xamantene tamit sen vola bi gauche droite lay nek ñun dañ koy indi gauche dañ koy modifier walu li ñi wax clim tamit dañ ci yëngu ndax ñun même bo ñu indé auto bo xamantene mësuñu ci installer clim mën nañ la gënal place compresseur bi fu muy duggu gënal la installation bi yëpp ba nga mëna amaat clim bi la neex en même temps tamit bu fekkenti ne auto bi wacc na ak compresseur bobu non dem ba yaqku ta amato compresseur bi bu la neex mun nga dem jënd compresseur bu la neex bo ñew ñun nan mun nañ lako assister modifier lako bu mu melni compresseur bu bes bi auto yi tamit ma sha Allah wax deug yaakaarna ci lañu gënon ak yi sax ndax danaka pour nga yëndu fi ba ngon jotta liggéeyal wara mat 5 auto 6 auto
no tiafena wax deug auto yi mom yalla dogal na ne wax deug ma sha Allah mom am nañ ci xam xam trop dal wax deug ma sha Allah wa jerejeuf aline mu melni kon lool tamit benen domaine la lool benen domaine la lool rek day wone ne kon métier baangi fi xam xam baangi fi te tamit xam xam la bo xamantene yemul ci ben côté rek kon lool tamit yeen yi nga xamantene yeen ay suivre sen sen bi li day bok ci li nga xamantene day day am importance ñu won len ay qualité wol len ben nit bo xamantene bari na ay limuy def kon legui yeen yi nga xam moy yeen ay doomu ngudjan wala senegal yeb partout dans le monde kon alina ngi ni limuy def gis nga comme nim ko waxe différent na te aussi amna solo bu baax kon kep ko xamantene beugati nga lu mel nono ñi nga xam ni yeen ay yor entreprise wala yeen ay yor chantier yu demene ko nono alina ngi ni doomu ngudjan la man na defar lepp man na defar lepp ludul lef jinna dal aline dakoy defal ci gatal kon aline ñu ngi lay ñaanal suñu borom mu gan la taxaw tamit xamna comme dañu ñew kon ñu jëkante ak waxtu bi rek aline ak ak bërepp bi mu ne ak tamit boy yim nekkal ba xam ndax compliqué wuñu aussi ndax côté bobu tamit da ngay gis ño xamantene des fois dañuy nekk ak sen patron waye lu ne ci xew dal ba da ngay gis yenn boy dañuy mujjé découragé aussi ndax Aline ak ñi nga xam ñoy am ay employé naka lay démé Aline ci côté bobu ñi nga xam ñom ngay liggéeyal ci atelier ndax do Ousmane kessé aussi yenen gaay ya nga fi kon sa digënté ak ñoñu naka lay démé waaw question bobu nonu mom wax rek dina nek bi may sawara tontu bu baax ndax li tax dina nek li may sawara tontu bu baax dafa fess ci jamono bi ni xalé yi jàng métier té ñu bëri xamuñu ni ñuy jàngé métier man limay wax tout temps dama né gis nga ku jur sa doom war nga tanal kikoy jangal war nga tan kikoy jangal métier war nga tan kikoy yar ndax lolu lu am solo la jangal métier yombuna mais def ci mom jikko ju bax mom mo jafé jamono jiñ tolu ni amna ñu bëri ño xamantene bo leen foggé amnañ métier mais jubuñu ñi ni jub nañ mais mënu ñu seen métier lolu kon bo ma ci posé question dina ci sawara tontu bu baaxa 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 baax ñi ma nekkal fi de wax deug ma sha Allah man li nga xamantene mom lay sama reeg samay reglement de man mom dama nek nit ko xamantene awma len lo xamantene dama koy tirisé suñu nekké ci cadre liggéey lañ nek amatul mbokol amatul nangam la wax deug ma sha Allah nek nañ ño xamantene ñun ñu neexa nekkal lañ wax deug ma sha Allah ndax tay jini mën na la wax fi ni mën na xey ba ngon jot kep ku ma wax defal li duma du ci tek baat ndax man buma xey dama len di pointé ci defal li ki defal li ki defal li ki defal li man ma nek ci li ndax man bañ na ba lolu sax limay occuper du bari ndax lutax du bari man ma ngi len di surveiller kep ko xamantene ya ngi jadd man ne la ni la kep ko xamantene ya ngi def ni ne la ndax neena len jang métier légui yomb na yomb bo xamantene da ngay dugg métier légui ñu jox la pièce won la niñ lay soudé nga man soudé légui yaakaane man nga métier te métier li ci upp solo man ko yomb na mé nga tarbo wu ci bëgg ëlëg nga man ci jëriñu mo jafé en plus tamit fi ni nek na bërepp bo xamanteni fi na na len kep ku fi nek ngay wuyo julit nga inshallah rabbi bu sobe suñu borom sarte yi nga xamanteni mom la fi teural mom ngay wey ndax fi ni mën na la wax ni fi bo fi ñew tux do ko def te heure julli fu mu jotté tamit inshallah rabbi bu sobe suñu borom di nga julli a passa nak li nga xamanteni mom la warlo ñom wax deug donte mataluma lepp ma ngi ci def lepp lo xamanteni mën na ko ci ma ngi ko ci def ndax wax deug nek nañ ay nit ñoo xamanteni nit ku nexa jappale moy ki xamantene dafa bëgg li muy def to wax de ko ci set ci kanam mu leer na métier bi ñor nako ta mu na la wax ne ñi nek ci ginaaw ñi nek ci biir fi ni lepp lu ma man mën nañ ko wala ñu man liko raw mais wax de ñom ay jambal lañ wax de ma sha Allah ma ngi leen di remercier bu baax baax ma leen di remercier bu baax wax de ma sha Allah waaw jerejeuf aline mo melni kon lool leer na legui dañuy duggaat ci benen domaine nak do naka loolu li public la dañuy laaj ndax aline amna soxna wala aline dal ndax da ci ba xam ndax tamit métier bi dañ ko bolé ak yenen wala ci métier bi rek nga yam waaw lool tamit fo nga léral ci mbokk mbokk askan tamit aline waaw wax deug ma sha Allah mom loolu mom loolu mom dina nek lo xamantene lu may sawara tontu la tamit waaw wax deug aline ñi nga amagul soxna mais inshallah rabbi mo nga ci ay projet mais xamna bes bu ko yalla dogalé rek wax nit ki mom dañu ne yalla say jaar jaar lay ñëk bind ko yow kon xeyna peut-être damay japp ne li yalla dogalagul la mais inshallah bu sobe suñu borom wax deug fasiyene nañ ko
wax deug Aliou tamit yengoul ci est-ce que nekul ne tamit yaay dak xalé yi tamit ndax Aline tamit jotna tamit pour nga wut soxna tamit wa lolu amna mais xam nga dañu ne nit ku nek amna li nga xamantene mom moy sa vision ndax amna ño xamantene tay téla tak soxna mom lañ bëgg amna ño xamantene tamit dañuy préférer gëna dem ba gëna xamé gëna ragné doora tak soxna lool tamit bokon na ci lo xamantene tamit taxo galankoroñ nañu mais yalla dogal na comme que lool tamit dañu né matna yalla dogal na tamit ñu ci baye xel bu baaxa baax ndax ñun tamit bo ñu gisé yaakaane ay mag lañ mais tamit don ay xelé lañ donte matna matagul mom motax mom yakamte wuñ ko ñu ngi def ndanka tok di xol bu yalla dogalé ñu gis ko xamantene jugo nañu mom rek inshallah bu sobe suñu borom lañ ko matal inshallah ñu ñëwaat ci li nga xamantene tamit mom moy ndax Aliou ci ben soudor bi kessé lay def wax deug lool dina ci sawara tontu wat bu baax Aliou amna atelier terre waaw amona ay terre Aliou tamit amona restaurant yoy yeb Aliou jaar na ci ba fi may wax yow ni suma wacce fi damay gontu ci restaurant ba suma wacce fi ba sangu def limay def yeb damay dem gontu ci restaurant ba 0h wala 1h ma doora wacce dem ñibi waat kon Aliou mu ngi yëngu ci yeneen domaine yo xamantene nekkul soudor bi kesse ndax japp na ne japp ci benn métier rek nekkul lo xamantene mom moy lool boko ci mune di boole leneen tamit nga xamantene mom moy lool ñun daal wax deg ma sha Allah ma ngi ci yëngu ci yeneen jërëjëf Aline lool da ci am solo ndax tamit lool fokk ñu ñuy permettre ñun ñi nga xamantene ñun ñay ay ndaw tamit ñu mëna xamne Aline yëmul ci métier bi kesse Aline des fois bu wacce day dem resto job fofu wala bu wacce day dem atelier tailleur def ay bagage am daal waaw muy nono kon lool am na solo légui ma ñëwaat ci ki nga xam moy Ousmane waaw Ousmane nak bul jema faral Aline ci lima lay poser lima la bëgg laaj moy ba xam ndax atelier bi sen charge ndax du metti wala yeen ak Aline dal sen relation ba xam ndax nekul ndax des fois da ngay gis ay patron yo xamne dañu metti dañu sen life dal dañ koy taral ci boy ba xam ndax fi naka la démé sen digënté ak Aline ndax ya fi bul fatine tamit yaay waxal boy hein té damay bañ tamit deret sot quoi waaw côté bobu léralal ma ci touti dal ok merci beaucoup lool tam dinañ ci sawara tontu bu baax bon bo setlo atelier bi mom xam na sage bi ñu ñun metti li tax ma wax la ko moy commande bu ñew fi lañuy top mak mom ñu def devis bi def ma am lepp liñ ci wara def dal ak niñ ciy duggé ak niñ ciy génné étudier lepp xam nga étudier lepp xam ni suñu joggé rek dañuy def droit au but amul taxawal chaque jour sa yu ñu xeyé manam kèn ku nekk xam nga li nga wara def nekkul ni dañuy xaar Aliou ñu xey wala yaakaarna sax man mi sax momay ñëk xey kon xam nga ni koku affaire bi metti wu suñu ñëwé nak kèn ku nekk xam nga li nga wara def da ngay def li ni parfois dañ fi nekk sax duñu wax mu melni ay nit nekku ñu fi dañ suñu wax nekké ci cadre liggéey mom amatul leneen suñu liggéey mom doomu adama la man na ju ma ñew gis mu ju mané ko Aliou li nangam même bu nangul ma xamni mom li mo ju duma ko ci bayyi day metti ba kérok ñu trouver consensus mom tamit non ndax ñun ñep boko xolé comme nim la ko waxé rek amna ño xamanteni ñu ngi fi vraiment lepp lu mu man wala lepp ñu ki dañ koy def ndax tay ji su fi nekkul won tamit gem na ni lepp ñu ci wara liggéey dañ koy def lolu mom yalla dogal nako wa té sage yi mom vraiment moy lolu dal metti wul ndax liggéey mom soko bëggé def ko sa xol ak lepp lo ci man jankontel da ci ki parce que man limay wax rek sama tenu bi billahi wal kitab suma xeyé ba sol ko damay contrat xawma lan moko def amul lenn lo xamanteni tay ji ni daf ma gënal métier bi même lima wax kérok rek gëm na ni suma nekkon président de la république sax dina ubi benn atelier soudeur bo xamanteni dama fay bayyi ay nit ñu liggéey ndax dama ko bëgg xeyna dama ci xawa nampatal lool rek moko tax jërëjëf Ousmane mom tamit woné na côté amour quoi mom fim tek liggéey bi ak aussi fonk bu mu ko fonk kon mu ngi yobale mbolem boy yépp kon tamit lolu mu nek lo xamne lo am solo la de digante patron ak ay ñi nga xamantene ñom lay liggéeyando ndax da ngay gis des fois muy patron yo xamantene dañuy metti ci côté boy kon lolu da ci am solo walé ñew waaw ben ki ndax ñi metalik tamit da am presque volé bu ne da ci yow amna fi ñi fi nek ño xamantene ay journal yi lié la côté social quoi parce que comme ñun ño bokku métier bi nek même ki pour ñun
nekul yoon ñu yor ben liggéey bo xamanteni xeyna ni ëpp nañu doole ñu tok bayyi suñu mbokk ñuy te defuñu dara amna ño xamanteni ñu gi suñu biir fi ñu nekk ni ay journalier lañu chaque jour sa yu wacc dañ leen def ak lolu su ko neexon sax du ko ci fekk ndax avant mu koy def sax daf ma wone ma li ak li ko wax ci sama xalaat ndax amul lenn lo xamanteni da koy def ci aduna taxawma ko yaakaana ñu ngi leen di wax ni charge bu muy def ak lu mu ki ana ma bañ ko atal.